wasila bu may Bamba amuñu benn wasila bu may Bamba yaakaaruñu nag ku dul yàlla yàlla moo di sunu borom defuñ borom keneen ku dul yàlla defuñ borom keneen yàlla moo ñu bind amal ñu Ibrahima bu tuddee ci xeet yi mel nii maanaam dootuñu ànd ak suñu sago leer na da xaal bi nga xam ne ci jëmmi sëriñ moo ñu ko def bu wér xaqiqiya te loolu du sëriñ bi waaye du man Ibrahima Daraame mi ngi bëgg a def kàddu gën kon moom kenn du moom cër du sëriñ dañuy wax ni cant ñeel na ko ndaxte woote dafa am kenn boo xam ne bu ñëwee ci biir oote ba fa laa gudd a woote ba dem kenn mënu ci dara waaye reen yi ndey yaan buñ ko dindee ci garab daanu rek moom la dama ko wax ne ko ahlu Cheikh Moussa ahlu Cheikh Keba reenu njubal gi moo tax misaal naa ko comme ne ko Cheikh Keba bi fi Cheikh Moussa bi mu fi jógee alhaaji Keba Cissé te yàlla xam ne fi baax waaye Cheikh Keba Kebe mooy baatinam waaye Cheikh Moussa Cheikh Keba Kebe ba mu fi jógee Cheikh Ibrahima Kebe la fi baax waaye Cheikh Ibrahima Daraame mooy baatinam lii demee loolu moo tax bi mu sëriñ bi jógee man dama ko wàcc xaal dama ko wàcc xaal waaye woowu rek naa ci wax ñaari bay Cheikh Ibrahima mu wéyal liggéey dama ne bismillahi maa ngi xaal xuqal bu kaaw maa ngi xaal jooy yi laay soppi xaal dellu way kii ñu roof xaal Cheikh Keba Abouri Dia
jëmmam jëm mooy jëmmi xaal jëm xaalu fannaaw du xaal moom ci jamaalu lay xaal Cheikh Keba Aboori Jaar ma ne laa ilaha kalay aal illa allahum di ko aal génn wàccee mu def ci xaal Cheikh Keba Aboori Jaar tàmbel jëm loolu yéeg gémbéri jaar képp ko xam sëñ Keba xam ne boo xasee ci moom mu tàmbe sa jëmm ji ak jëmmam moo tax ma ne tàmbe jëmmam ji ak jëmbiri jaar yanaan toog ca moom di xaal ku mu fa joxoñ foofu nga xaal seet Cheikh Keba ku nga jógal wax nga jóg wax lu tuddul am réew war salaamatullahi alaykum aynan yasrabu bihal muqarrabun leen mooy lu Serigne Touba ne wax ne man lam yaraahu bil ayni fa innahu yansuru kullu ayni yàlla moom soo ko gisee sa bët yi mu gis sa bët yi problème bi lii la kon dama si barkeluwaat tuuti rek Muhammad Rasulullah Cheikh Moussa labbi nga neel bi yonental Cheikh Bamba labbi nga neel bi yonental Cheikh Bamba labbi nga neel bu Bamba taal Cheikh Moussa xam fi buntu bi ne xam fi xomb yi ne taalibe bu leen ci ñu jox la baat bi jox la xomb bi jox la buntu bi nga tàbbi aljanna di gërëm suñu sang bu tedd bii Cheikh Ibrahima ñun ñàkkuñ kenn ñun ñàkkuñ Cheikh Keba ndax sa jëmm ju tedd ji nga xam ne toujours ñuy xool ci yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di xool ci yow Serigne Touba di xool ci yow Cheikh Moussa di xool ci yow Cheikh Keba yal na la fi yàlla yàggal Kebe te wéral la ak njabootu Cheikh bi yëpp di ziar tam Cheikh yi Cheikh Moussa yëpp du ma lim ndax ñii moom suñuy mbokk leen waaye képp koo xam ne teew na fi jógee ci gox yu fasil te koy rek ñu ngi leen ñuy gërëm di leen ziar di ziar tam Cheikh yi sang bii nga xamante ne ñoo fi teew ñu jógee Dakar ñu jógee Casamance ñu jógee Gambie ñu jógee fu ne taalibe yëpp dajee leen fi ngir delloo ñu kal kan Cheikh Keba Kebe tey de xam nga fu mu tëdd fi mu ne ci malalu ala waaye xam ne ne liggéeyal yàlla rek moo wóor la taxsabanna allazina qutilu fi sabilillahi amwaatum bal hum ahyaa'un inda rabbihim turzaquuna faarihiina bima ataahum la tey de moom yëg na ne liggéeyal yàlla rek dundal yàlla rek liggéeyal yàlla rek moo wóor bés bii kenn du jox gannaaw am ko te liggéeyaloo yàlla kon dañuy sant yàlla bu wër sant taalibe yëpp di wax ne nag ñun lu ñu fi dajee lenn la rek mooy delloo njukkal ki ñu defar ndax dañ wax ne man laa yaskuru naasa laa yaskurullah ku sant nit doo sant yàlla waaye da ngay sant ku la defal dara ki nga xam ne képp ku nekk ci ñun fekk na la nga nekk ci zulumaat mu yóbbu la ci nuur génn la nusulu salaat nusulu quran xaaru xira baytul mamun sidratul muntaha jox la leeru kaw sa nga naan ko jàkkaarloog yàlla ndaw mu ko musa wax ci àddina faat neen la ma ne ku képp ku lay xuusal géej yooyu même yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi muy rañaan yi ummu haani nee na yonent bi jëmmam jàngi tëdd si koo lal ba kon li demoon du Muhammad moo tax Muhammad bi mu jiitee gaay Baytul Muqaddas Ibrahima raw ko moo tax mu dem ci asamaan si fekk fa Ibrahima waaye yonent bi ñu ne buraax gi mu waroon moo gën a gaaw lépp lu yàlla bi
kon nabi ak Muhammad du benn ko yonent bi demutoon mu nga woon Makka tëdd waaye nabi moom demoon na ci yàlla moo tax bu yàlla di nuyoo lu wax tahiyaatu lillahi tayibaatu lillahi assalaamu alayka ayyuhan nabi nuyuwul Muhammad nabi la nuyu ma ne Muhammad mu nga Makka tëdd nabi dem na moo rañaan ba indi julli moo rañaani ba indi woor Muhammad nag moo jiitu woon Ibrahima baytul muqaddis muy dem Ibrahima jiitu ko Muhammad moo jiitu woon Moussa baytul muqaddis muy dem Moussa jiitu ko kon gën a gaaw ñooñu nabee gaaw waaye Muhammad gaawul dëgg la moo tax Serigne Touba bu ñuy wax kuy nabi daf na nubuwatahu qablal baraaya qadin jalat lahu sibqu xiina jaddu fi tiini yuxsinu nabi leeru yonent bi qablal baraaya balaa Muhammad di am qadin jalat moom feeñ na te boobu fii jaddihi maamba maami Muhammad maami nabi moom mu ngi si ban sët bu njëkk a juddu maamam moo tax kenn du Cheikh Moussa Sëriñ Tuubaa nubuwwatahu qablal baraaya nee na yonent bi leeru nabi qablal baraaya bala ñu defal jëmm xarit njarat feeñ na te lahu sëbqi boobu la jiitu xëy na jaddu te boobu maamam moom nabi fil tiini mu ngi si ban yux sanu ñu koy mooñ koo xam ne juddu nga te sa maam juddoogut mooy nabi sang bi ne ni moo tax Sëriñ Tuubaa waxoon ne li nuurihi sajadat amlaaki mursilihi fii jaddi Adama waaye sirran munkatima nee na Adama bi mu taxawee Muhammad taxaw waxuñ ko mu sujudal Muhammad li nuurihi la wax leeru yonent bi sajadat moom leen leen sujud loo amlaaki malaayka ya mursilihi moom leen yónni moom kan nabi fii jaddi Adama naka nabi ñu ngi ko dugal ci maamam Adama kon ma Adama ak jat nabi du benn ñu ne ko Serigne Touba leer googu nu mu demee mun a sirran mbóot la moo xam ne mun katima ñu ngi ko làq nag ci maamam Adama leer googu la Cheikh Moussa ngay di ñëw nga ñëw fëgg ñëw ci moom sukku nga ne ko diw mu ne la naam nga ne ko lu ne naam ku ko moom mu ne la yow ku moom loxo yi mu ne man ku moom bopp bi mu ne la man ku moom tànk yi mu ne la man mu ne naam moom fu mu dëkk ci yow doo ko laal kooku loolu fekk Serigne mënu lay wan kii wax maa moom loxo bi maa moom tànk bi maa moom bopp bi fu muy fanaan kooku du Serigne. ñun Serigne Touba moo ko wax de mu ne bu ñu suñu dal Adama suñu dalul maam ba li nuurihi leeru yonent bi sajadat amlaakihi waaye leer googu nag ci maam rek lañ koy kaste wala ci Muhammad ci jaddi wala Muhammad rek moo tax keroog bu ñu génnee àddina Ababacar war na leen ne Muhammad ak nabi du benn moo tax sang bi dañuy wax ne bëy mu ne maanaam xaj ak golo fi ñu jotee du fii mu ne muus ak janax fu ñu jotee du fii ma ne ko seekeba loo may lan mu ne ñaari gan yoo xam ne tey leen dajee ci kër gi kii jógee gànnaar kii jógee South Africa ñu dugg si néeg bi rek songo mu ne laaj leen fi ñu jotee woon démb ñambe ñaari gan yoo xam ne tey leen dajee ci kër gi kii jógee Amérique kii jógee South Africa wala Guinée Bissau dëkk Omar ñu ñëw ku nekk teg sa baag rek ñu commencé dóoran bu la atte laaj leen fan ngeen jotee woon léegi nag ku mënta liggéey jot bi nekkoon démb ba teel di liggéey ci jigéen ñi ak ñi doon liggéey ci góor ñi ñoom léegi nag sëriñ bu la mënta wax fu xaj ak golo jotee ak fu muus ak janax jotee bul topp soo ko toppee dem jahannam lii la di lii moo tax Cheikh Moussa ne gars yi fiñ maanaam gajj gi laa dóor mu daanu ñu bañ ma ma ne xaj ak golo jotewuñ fii jotewuñ dara waaye démb leen jotee muus ak janax jotewuñ fii démb leen jotee soo toppee sëriñ nag laaj ko ñaar ñii fuñ jotee su ko xam mënu lay dimbale yowmal xiyaam moo tax sëriñ Tuubaa dafa waxoon ne arxaltu nafsi wa jamia ahli fi jaybi afdalil wara
ñu ne ko nu muy demee mun a yoomal xiyam alburaax kenn ciy war te alburaax rekee dem ajana te kenn yéeg alburaax xam nga nit ñi déggul li Serigne Touba wax juróomi nit di dugg ajana fukki nit dund ngi ajana kenn dugg ajana te alburaax a koy yóbbu te yonent bi moom man du ma dem ba ko fi te du dem ba ma fi ñu ne ko Serigne Touba nooy def mun a poos bi yonent bi am laa jël ak su may mbooloo roof ko ci poos bi su demee ma dugg su duggee ma dugg léegi ban poos la ndax yonent bi moom bu muy dem xam naa ne bu dee perkaal la yàqu na léegi poos ba fal la kon moo tax bi maanaam ya ummi nii la wax Serigne Touba kulli yawma fi suuri yunfaqu ñu ne ko lu tax mu ne du kenn du ma leem man Serigne Touba ne ne ya ummi nii man wóor na ma ne wallaahi laasim suma jëmm ji yawma fi suuri yunfaqu kerek bi ñuy leem asamaan si mu ne man suma jëmm ji dafa óor la kenn du ko leem ñu ne ko lu tax mu ne su may jaamu yàlla damay xam kan lay jaamoo moo tax may wax ne leen julli suy jaamu yàlla woor di jaamu yàlla natt mu ne ko di jaamu yàlla joxe asaka di jaamu yàlla yow ngay jaamu yàlla yàlla ne yawmal xiyaam jaam du tàbbal jaam ajana léegi nooy def lu tax mu ne dama xam ne bu dee wanaa laa ko war nit romb sa kanam yàqu na te moom yëg-yëg gi mu yëg mooy li des li ma leen taar waa na si nit Serapal ne sama wooree ba weeri koor bi jeex si diggi weeri koor bi bëccëg mu ne boo gëntee naan dogal boo gëntee lekk dogal ñu ne moo tax mu ne kooku la yàlla sant jàmm yàlla kooku di lekk di naan noonu kooku lay sant woor kooku nag fekk mënoo fexe ba yow bëccëgi weeri koor doo gënte naan wala doo gënte ndax suñu lekk doo ko yëg ñun ñi ku nekk nga am téléphone waaye dëkk bi ku nekk léeg-léeg ñëpp ñàkk réseau kon réseau kenn moomu ko si te kenn xamul nu mu mel. dëgg la lii ngay dem si sëriñ mi wala sa réseau wala ne la boo tëddee di nelaw kenn du la suul ku la suul ñu tëj ko police te neewoo fa te ñu ne ruux gi génn na fi nga nekk du fi nga nekk sooy génn doo xam malaat sooy génn doo xam néeg sooy génn yaa dem ba Amérique di for xaalis di compter soo yeewoo doo gis xaalis bi kële for na yow foroo léegi nag ki for moo am njëriñ ci yàlla moo tax ma ne toujours ma ne Cheikh Moussa soo gisee xam-xamam sell yell jub leer mooy daf ci boolatu benn triché mooy dafa yëg ne benn baat mooy lépp mooy laa ilaaha illallah alxuraan yonent bi baax wax afdalu maa qultu ana wa nabiyyiina min qablu laa ilaaha illallah lu gën ci lu may wax man Cheikh Moussa man yonent bi ak ñi passé mooy laa ilaaha illallah wa maa arsalnaa Muusaa wa Haaruuna illaa furqaanan wa diyaa'an wa zikran lil muttaqiin yàlla ne musuma yónni ba yéen te xam nga li ma la ñuy jox ñu ne ko laal mu ne zikran laa ilaaha illallah wa diyaa'an ak leer gu ca biir lil muttaqiin mu ñeel ñi gëm yàlla kon nag laa ilaaha ak leer yi alxuraan naka ñu ko tudd kon jàmm bi nekk lu war a nekk sa priorité mooy ana bi ngay nekk liir nekk ci kaw laal bi kana la yëkkati ba ngay nekk liir nekk ci kaw laal bi kana la jox kàttan ba ngay nekk liir nekk ci kaw laal bi ku la jox kàddoom bi ngay nekk liir ka la jox jàppam yooyu ngay lijjanti soo ko lijjanti wut yow mal xiyaam da nga koy ñàkk yàlla moo ne ku gumba fii gumba fii waxut seen maxa gumba la wax taalibeem c'est Serigne Cheikh Keba li mu def sëriñam la ko taalibeem yëpp def muy bugg sëriñam emale ko dara ñu ne moom lañ bugg emaluñ ko dara loolu la yàlla dogal kon nag nañ gën a takkuwaat dëgg la guddi na te gàmmu gi des na te jóori nii ak ñu baax ñii sonn leen waaye dañuy santaat rek taalibe yëpp ndax li ñuy wax xabru bi waaw taaru na taalibe yi sax xeet neen ko te ku nekk sa dërëm nga jël daf ci waaye ku nekk bi nga jëlee sa dërëm daf ci bi nga ñëwee ba ci kër gi rëccu woolu tax nga def ko si ñu bëri ñu ngee door a gis xabru bi tey ñu bëri ñu ngee door a ñëw si kër gi tey
te suñu waxee teg ñii dañuy wéef ñii di dugal fu ne ngeen jégal ma ci publicité bi ñii di dugal fu ne waaye wallaahi bi ngeen ñëwee ba tiim jëmm ji fi mu tëdd war nga xam ngeen ne seen xaalis yàquut te def nañ ko fi ñu ko war a def loolu nag jëwriñ yu baax rek moo ñu ko may ak sëriñ bu baax ak njaboot yu baax kon ñu ngi gërëm jëwriñ daara ji yëpp di leen ziara di leen ñaanal jàmm bu baax a baax a baax di wax ne rek ñu waajaat bu baax cant gi ñëwuñ pour dugg si néeg yi wala làqu wala dara dem ne lañu ñun ñii taalibe yi ñoo war a toog fii jàppale ñii fi ne suñ gan yi dalal leen teral leen nekk ak ñoom ci baas yi ba bés bi jeex nit ñi bi Cheikh Keba dafa doon wax ne taalibe Cheikh Moussa yi dañuy sotle suñ nekkee Gàmbi fépp bu taalibe Cheikh Moussa yëg xam daf ñuy wax ne dem leen suñ amul paas mu jox ñu paas kon loolu moom la ko ñii di fay moom la ko mbokk taalibeem yi di fay moom la ko ay taalibeem di fay ay doomam di ko fay kon ñu ngi sant yàlla bu baax di jéggalu si waxtaan wax wi ndax coono li dafa bëri lool ay maanaam mun naa 4 jours a ngi nii man nelaw ma nelaw yu baax te taalibe yëpp loolu leen dal waaye nag lii jar na ko di gërëm ñu fi teew ñëpp muy télévision yeeg yëpp di gërëm jëwri nii Cheikh Ibrahima ñu ngi lay ñaanal yàlla yàggal la fi lool te wéral la ñu ngay ñaan yàlla yàggal la fi lool te wéral la ñun de rëccuwuñ lu tax ñu xam la ñun de rëccuwuñ lu tax ñu topp la te li ma waxoon rek laay waxaat amul kenn si taalibe yi ku yoxi si yow amul kenn ku taalibe si koo xam ne daf la jox demi amul kenn si taalibe yoo xam ne am na natable si yow ñun gëmee woon sa wéjuru tedd wi lu ko raw wallaahi la asim la la taalibe yi gëmee lu ko raw la la taalibe yi buggee lu ko raw la la taalibe yi soppee lu ko raw la la taalibe yi xàmmee xam la ci xam-xam bu baax bi ak yar beeg tabe bi ñu ngi lay ñaanal Kebe yàlla yàggal la fi lool wa ma zalika ala llahi bi aziz jërë ngeen jëf jërëjëf sa Keba amuñu benn wasila bu muy bam amuñu benn wasila bu muy bam yaakaaruñu nag ku dul yàlla yàlla moo di sunu borom defuñ borom keneen ku dul yàlla defuñ borom keneen yàlla moo ñu bind amal ñu ak